waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay fay. man Mouhamad Kémo Dabo laa tudd. waaw. waaw way dawlu bi di Dame Ndiaye man xaritam laa. waaw ñun ñi pratiquement ñun ñi toog fii ñëpp ñun ay xaritam lañ waaw. waaw seede yi ma la mën a indil ci moom bari na parce que koo xam ne yéen a xalandoo fii ci Pikine yéen a xalandoo fii kooku li nga mën a wax ci moom bari na surtout koo xam ne dem ba nekk ay mag bokku nekk nga xam ne takk soxna rek moo leen takkalee kooku moom am na lu ma jot a xam ci moom donte ko doomu aadama pour xam ci moom lépp moom jafe na lool. waaye li ma xam ci moom mooy nit la woon koo xam ne nit ku jàmbura la woon nit la woon koo xam ne nit ku baax la woon nit ku jàng la woon nit ku yeewu la woon di doomu kilifa macha allah waaw lii critère de jotoon naa ko xam ci moom waaw. waaw mbir mi nu mu demee bi man weesuwul ñu ne ndogalu yàlla la rek parce que daam dafa feebar c'est pas la première fois nag muy feebar genre feebar yu métti yi muy feebar ba daanaka nit ñi dañuy ñàkk yaakaar waaye yàlla def si sutura mu jug doxiwaat ay soxlaam waaye bi mu ko dalee dafa fekk mu am soxna bi mu amee soxna si ñu ngi ko tuddal ajuma ji passé lañ ko tuddal kon tey la am semaine ajuma tey bi ñuy wax ni tey la am semaine léegi ginnaaw ga nag comme jabar ji dañ ko opéré woon ak yooyu mu ñëw jege ay mbokkam waaye moom it mu nekk ci feebar bi xaw ceetu mu ranke tuuti ñuy xalaatal ko ne na dem jege yaayam mu ngi woon Tambacounda ba ci programme yooyu lañ nekk ba dagg bi ak lépp ginnaaw ga rek lañ ko gisul waaw ginnaaw ga lañ ko gisuñu ko toog ñetti fan yoo xam ne daal gisuñu ko waaye ginnaaw ga nag def nañ déclaration waaw si jumaa yi ak jàkka yi ñu jege fii ci gox bi ñu def fi lépp bu ko defee ñu toog ba ñetteel fan bi am ñu gis benn néew fële ci côté tool ya bu ko defee comme numéro téléphone yi déclaré woon nañ ko fépp police jumaa yi ak yooyu gars yi def wooñu ne ñu kaa la ñu xool effectivement bu ñu demee xool fekk ne moom la waaye lu jiit lool foofu doxantukaayam la noonu mu feebaree noonu foofu la daan xëcc tànk yi ak yëpp loolu daal seede woon nañ ko ci moom loolu xamoon nañ ko ci yaa ngi dégg waaw lii daal lañ ci gis lii lañ ci xam daal incha allah. depuis lundi la de lundi lañ ko mën a wax depuis lundi la. waaw lundi ñu ngi ko gis mercredi waaw mercredi lañ ko gis ci suba. waaw dem nañ ko alentour boobu yëpp foofu yëpp dem nañ fa alentour boobu yëpp dem nañ fa dem police dem comme ni ma la ko waxee fu ne fu ñu xam rek fu ñu yaakaar rek dem nañ def suñuy déclaration ak di boole di wër si ñetti fan yooyu yëpp ndax jaaxle woon nañ ak di woote tamit ay magam yi jigéen fi ñu nekk wala ay magam yi góor mboole mbokkam bu ñu xam yor numéro foofu yëpp def nañ fa effort mais si ñetteel fan bi après la ko benn waay doon romb xool sànni bëtam noonu gis ko ci canal bi waaw voilà ñu woo sapeur woo police après ñu ne ñu kaa leen xool ñu ñëw xool effectivement benn nit moo xool man sa ñëw fa jiitu benn nit ñaar nit rek ñoo ñu xàmmee ko waaw après ñuy laaj ci identification yi comme niñ ko waxee noonu niñ gis ci carte d'identité bi ñun loolu la ñu wax waaw ñu gis ne effectivement moom la waaw autopsie bi def nañ ko waaye ku mel ni man jotaguma ci résultat autopsie yi parce que ak état bi mu nekkoon ni mu ñëwee démb amuñu woon benn temps pour laajte wala pour nangam dafa ñëw rek ñi gaawantalu daal di koy jullee ndax foofu ci hôpital bi lañ ko defaree ñi daal di koy jullee rek bu ko defee ñi dem jëbal ko boromam ginnaaw nag ba ñuy ñëw fii fekk na guddi na kenn amul jot pour laajte information yooyu daal mais du ñàkk bala ngaa jógee si jotaay bi incha allah di ci xam dara daal xam naa ne incha allah. démb ñu ngi ko rob démb ci ay 6h 18h ah waaw démb ay 18h comme 19h moins rek waaw heure yooyu lañ ko rob waaw. amiin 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 moom semaine tudd bi am semaine waaw. waaw. dëgg amiin waaw waaye juróom bu góor de wax dëgg yàlla demee na xale ndax ay atam boo xoolee mu ngi am 40 ans voilà moom la am kon demee na xale daal ñu comme ni nga ko ñaanee rek noonu rek dañuy ñaanee njaboot ji sut koy fan parce que Seydina Muhammad saraxam yàgg suñu loxo parce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf ngeen jëf